ku jël alalu réew mi rek dem sa yoon kenn du la topp kon kay ku toog rek na nga jël dem kooku ci man pour man évidence la que vraiment ku ne war nga mën a buñ la dénkee as mbir ñu audité la boo ci defee naka sudul noonu nga wuy ji yoon man mi audité nañ ma pendant 3 ans Macky Sall ci boppam ñetti at moo may audité kon te gisuma ci woon benn problème donc loolu dafa war a doon lu normal nit ñi waruñ cee gis leneen rawatina nag bu fekkee ne am na ñoo xam ne ay rapport dañ leen tudd surtout ci fonds Covid yi fonds Covid moom bu amee dossier bu ñu war a njëkkee procureur moom dossier boobu la war a njëkkee lu tax parce que fonds yee ñu yoroon nit ñi di dee di feebar am na ñoo xam ne seen xel newuloon ci leneen lu dul jël def seen poste loolu c'est inadmissible ci dëkk woo xam ne bi bëgg ngaa avancer bëgg ngaa taxawu sa askan. Haute Cour de justice moom ci assemblée nationale lay xewee kooku man ne ma assemblée mais am naa yaakaar ne dinañ ko teg en place rapidement mën a jublu ci liggéey bi. Ça c'est parce que ñi ñuy wax ñëpp daanaka ay anciens ministres lañu foofu rek lañ leen mën a atte bon mais Haute Cour de justice aussi dafa am li ñuy fàtte am na ci ay magistrats ak yu ni mel du ay député rek loolu aussi foog ñu koy wax askan bi leeral leen ko donc yëpp ci yoon la nar a tegu bu ko defee ku ne lu waay voilà defoon loo xam ne jubut nga ñëw wuy si parce que loolu mooy yoon voilà teg tey entre citoyens yow boo tegoon sa sac am ku ko jël yóbbu buñ ko jàppee duñ ko bàyyi mu ñibbi rawatina nag loo xam ne lii ñun ñëpp ñoo ko bokk muy suñu alal ñun ñëpp donc d'accord naa ci ak premier ministre absolument amul fu ñuy arrêté parce que ki nga xam ne mooy jiite woon réew mi kay moom la ak i ministre am ak i mais ni ma ko waxee encore une fois du cours politique parce que loolu foog ñu expliquer ko Sénégalais yi parce que defe nañ ne ay affaire u fayantoo la parce que loolu it aussi lu ñu jar a waxtaane la parce que man sama bopp déggoon naa kàddu yu mel noonu ma nekkee ministre de la justice voilà waruñ di fayantoo voilà dañu war a baalante suñu biir mais bu boobaa xaalis bi kañ lañ koy dajale ba liggéeyal Sénégalais yi bu fekkee ne boo toogee rek jël dem ñu ne non waruñoo fayantoo waruñoo non li nga xam ne mooy liy jaadu te ñu war koo xamle ñëpp xam ko mooy alalu mbooloo kenn waru koo jël yóbbu sa kër loolu dafa war a leer pour ñëpp voilà képp koo xam ne nag duggoon nga ci activité yu mel noonu mais da ngay assumer ñëw ci kanamu voilà Haute Cour de justice voilà fa mbaxane doonee benn voilà nga justifier ko fa li sama yaakaar mooy képp ku ci jëloon xaalis da nga ko indiwaat ndax xaalis boobu moom la ñu soxla voilà moom la ñu soxla kooku moom Haute Cour bi moo koy définir mais président de la République amul fenn foo ko mën a attee feneen fu dul Haute Cour de justice loolu moom lu leer la Haute Cour de justice bi Assemblée nationale moo koy taxawal loolu la suñu constitution wax mais impunité amut fenn maanaam def lu dul noonu ñu bàyyi la nga dem loolu amut kenn koo xam ne kii loi bi nee na yow mën ngaa def lu la neex dañ lay bàyyi nga dem muy président de la République muy ministre kon bu ñu gisee ay faits yoo xam ne yii moom mooy responsabilité waaw war naa wuy si kay kooku amul werante wax naa sànq ne responsabilité première am boo xam ne bii ñëpp teg nañ ci seen bët mooy moo woote report nit ñi manifester ay nit dee bu wootewul woon report kenn du manifester kenn du dee kon dee yooyu fan lañ kan mooy responsable ak ci sama gis-gis donc yeneen dee yi nga xam ne am na nag moom kooku moom enquête la pour xam ñan ñoo joxe ay ordre ñan ñoo ko exécuté ñan ñoo ko def parce que bu leen fàtte ne am na fii woon dossier boo xam ne bii jéem nañ ko yóbbu cour pénale internationale nervi yi ñu gisoon ñuy rey doomu jàmbur yi ñooñu kenn du ci wax dañuy dal di fënatal mu dem ñooñu seeni ndey ña ngay jooy seeni doom ba léegi voilà donc loolu dafa am solo lutte contre l'impunité mooy ñu tegaat yëpp seetaat lépp képp koo xam ne kii defoon nga ci loo xam ne waroo ko woon a def ay ñaawteef parce que ñaawteef mënta weesu ñu rey doomu jàmbur mais bu boobaa yoon dal di dogal même bañ avant ñu koy wote boobu opposition la ñu nekk wax naa ko très clairement ne man dama contre loi bi ba tey boobu majorité Benno Bokk Yaakaar la woon ñoom ñu wote ko kon war nañu amender loi boobu ba li nga xam ne mooy li tubaab tuddee crime de sang maanaam lépp loo xam ne rey nañ ci nit gaañ nañ ci nit waru cee bokk loolu moom waru cee bokk war nañoo xam xale yi ñu boom ñana leen boom ñana ko santaane ñi nga xam ne gaañ nañu leen lor nañu leen ñoo ñit aussi ñu xam ñan la loolu it dafa am solo ci réew ndax nga ne ci réew ba bari ñi doon rey nit ñi di doxantu kooku dafa amul sécurité sax waaw loolu ci programme bi la ne woon donc defe naa ne aussi boo diglanteeg électeurs yi
day am solo nag buñ la falee yow it li nga waxoon nga def ko def naa ne loolu ay logique bi parce que mu ngi woon ci programme bi ñun bi ñuy soutenir aussi président Bassirou Diomaye Faye ci coalition bi mu ngi woon ci programme coalition bi kon c'est logique aussi bu fekkee ne loolu am na